Toute l'actualité à temps réel, sur Référence TV. Référence TV, la chaîne de l'innovation. Diobass Noto Diobass village bu ñuy wax Njuxaan Sereer gamu bi moom suñu yëg-yëg ji mooy kontaan ci rek ndax ñaari at a ngi nii gamuwuñu kon buñ ñëwee gamu si dañuy kontaan xëy na gàllankoor bi ci am mooy taw bi te loolu sax du gàllankoor ndax ñun ñii tàmm nañu kaw lañu village lañu dëkk kon gamu bi li ma ciy soñu daal ku ci nekk daal nga gën a góorgóorlu taalibe yëpp nag ndax ñun ñii moom am na ñaari at gamu suñu ñëpp kay comme ñëw nañu nag bu doon taw ay xeer sax dañuy ne ci biir biti di gamu ba mu jeex takk ñu doog a ñibbi suñu dëkk ndax moo ñu fi indi taw terewuñu gamu ndax taw duñu teree béy kon taw bu ñu terewul béy duñu teree gamu bi daal macha allah gamu nañ ko jam jeex na ak jam ñu ngi ñaan teewe ko déwén ak jam ñun ñëpp ñu fekk ko tal ko déwén bu namee ñaaw mel ni ren yàlla nañ ko teewe déwén ñun ñëpp xalifa bi daal ñu ngi koy ñaanal muy jumaa ji daal mu julli ko ñun ñëpp ñu teew ko mu ak ci kanamam ba mu ubbi ko ñun ñëpp ñu ñëw teew si fi mu jiite ñu ñun ñëpp taalibe yëpp Sénégal yëpp nag fekk ko fi mu jiite ko ñun ñëpp ñu ne ci ginnaawam ak jam mu def ko ay ati at nag ñaanal ko yàlla bàyyi ko fi ci kanam may ko wér may ko ñun ñëpp taalibe yi ci ginnaawam ñëpp ñun ñëpp ñu ngi koy ñaanal daal yal na ko yàlla yagal fii agale jumaa ji mébétam bi yu mu ci bokk yal na ko yàlla defal ci barke bi yonent bi. Toute l'actualité à temps réel, sur Référence TV. Référence TV, la chaîne de l'innovation.